Rewmi 24 TV. Bismillah dal leen ak jàmm ci xibaar vendredi 26 janvier 2024 mu mel ne jamono yi Bassirou Diomaye Faye moom rek moom mooy def bës ndax bu ñu xoolee bulletin bi nga xamante ne rek jamono yi moom mooy def bës ci réseaux sociaux yi WhatsApp Twitter Facebook YouTube mu mel ne Instagram fépp foo dem rek la nga gis mooy Bassirou Diomaye Faye bulletin bu baax baa ngoog mu mel ne askan bi commencé na rek di ko présenté seen ay morom kon mu mel ne Bassirou Diomaye Faye bile élection nar na ko gagné ci premier tour ndax bi ñu xoolee tey bulletin bi képp koo xamante ne rek yor nga WhatsApp boo duggee say stat yi la nga fay fekk yépp rek mooy bulletin bu baax baa ngi mooy bu Bassirou Diomaye Faye xàmmee leen ko bii la ñu war a dugal ci enveloppe bi mu doon loo xamante ne rek jamono yi ñu bare ñi ngi koy staté mu mel ne candidat wu Ousmane Sonko bi nga xamante ne ma nga ci prison bu Cap Manuel ñëpp rek di sàkku sax ñu daal di koy libéré waaye nag fi ñu toll nii daal bulletin bi moom mooy def bés ñëpp rek teel nañ koo xam te rek élection yi ñëwagul.